seex bi jàppale ma ci lii man jaaxle naa de man suuf laa moom muy ngelaw te àndul xanaa solution war na ci am ndax yaakaar naa ni ñaan mën na lu ne wax nga dëgg ñaan mën na lu ne waaye nag xam naa li ma lay njëkk a wax mooy kan moo la wax ne yow suuf nga moom ngelaw la ak kan moo wax ne suuf ak ngelaw àndul. mbir mi dafa nekk mbir moo xamante ne si lu fi xaw a yàgg la muy ay nit ñoo xamante ne si dañuy ànd ay nit wax na leen ne seen diggante àndul ndax seeni tabiya dafa àndul maanaam da nga nekk suuf comme ni ko mbokk mi waxee moom mu nekk ngelaw wala da nga nekk ndox moom mu nekk sawara mu nekk mbir moo xamante ne si wax dëgg yàlla ëpp na loolu bu fekkente ne si dañ ko teg rek ci xam-xamu bidiw bu fekkente ne si dañ ko teg ci xam-xamu xilmu nujum bi nga xamante ne si lii ci lay génn ndax mbiru tabiya moom bu ñu ko waxee rek mbiru xam-xamu bidiw la mbir mi ëpp na loolu. léegi nag dafa nekk benn phénomène boo xamante ne si li muy yàq dafa bari na ay relation yoo xamante ne si fa la ñuy jaaree yàqu wala sax bi ji gën a doy waar mooy ñi nga xamante ne si dañuy dugg ci sëy ba pare xool lu ñu ne leen seen bidiw àndul ndax bii dafa nekk ndox bii nekk sawara ak yooyu nga xamante ne si moom moo ci am. te dëgg-dëgg mbir mi demewul noonu mbiru tabian muy natiiru doomu aadama moom kase jàpp naa ne kenn waru cee sukkandiku ngir mën a àtteb sëy ne sëy bi baax na wala baaxul wala boog ñu ne diggante bi ànd na wala àndul loolu dafa tuuti. tabian yëpp ci cosaan ñoo mën a ànd suuf ak ngelaw dina am foo xamante ne si dinañ mën a ànd sawara ak ndox dina am foo xamante ne si dinañ mën a ànd. léegi nag lii nit ki pour mu mën koo ràññee mën a àttee dëgg-dëgg ci ab sëy dafay nekk loo xamante ne si faaw mu xam dëgg-dëgg lan mooy tabian faaw tamit mu xam tabian bu nekk ci ban daraja la bokk. faaw mu xam tabiha bu nekk ci ban maxaama la bokk doo ko mën a wax ne diggante bi ànd na wala àndul. exemple bi nga xamante ne si moom laa lay jox pour xaw a ubbi sa bopp tuuti rek mën naa la wax ne tabiha yi nga xamante ne si dañu nekk ay tabiha suuf comme noonu nga ko waxee nga ne yow suuf nga. tabiha suuf yi dañuy bokk si ñetti daraja dañuy bokk it ci juróom-ñaari maqaama léegi nag tabiha ngelaw yi tamit dañuy bokk si ñetti daraja naka noonu it dañuy bokk si juróom-ñaari maqaama. lu ci nekk dafa am loo xamante ne si moom lay def par exemple ma wax la ne la tabian yi nga xamante ne si dafa nekk suuf dañu bokk si li nga xamante ne si mooy ñetti daraja bi ci njëkk mooy tabian suuf bi nga xamante ne si dafa nekk sawru mooy tóoro kooku mooy daraja bu njëkk bi. tabian suuf bi nga xamante ne si dafa nekk ci bidiwu sunbu la muy vierge kooku mooy daraja ñaareel bi ak tabian bi nga xamante ne si suuf la nekk ci bidiwu jadiyu muy capricorne kooku ñetteelu daraja la ñetti tabian suuf yi amu ci benn boo xamante ne si bokk nga seeg sa morom. tabian ngelaw yi tamit dañuy bokk si li nga xamante ne si moom mooy ñetti daraja ñetti bidiw yoo xamante ne si bokkuñu am na ci boo xamante ne si dafa bokk ci bidiwu jawza muy semo am na ci boo xamante ne si dafa bokk ci bidiwu misaan muy balance am na ci boo xamante ne si dafa bokk ci bidiwu dalu muy verseau kon gis nga ñett yi benn bokk ci ak morom ji. exemple bi nga xamante ne si moom laa lay jox bu fekkente ne si yow sa tabian dafa nekk suuf tabian bi dafa nekk suuf bokk yi ci li nga xamante ne si mooy daraja bu njëkk bi maanaam mu bokk ci bidiwu sawru fekkente ne si da nga bëgg a ànd ak koo xamante ne si dafa am tabian ngelaw ba pare moom mu taxaw ci daraja bu njëkk bi maanaam mu taxaw ci bidiwu jawsa kooku dañuy wax ne sëy boobu mën na dem mais balaa nga ko mën a àtte faaw nag nga dugal li nga xamante ne si moom mooy kawaaki bu sayaare yi kooku mooy àtte dëgg-dëgg. waaye gis nga diggante bi sëy bi mën na dem donte ka mën nañ wax ne njëlbeen gi mën na jafe noonu la ko borom xam-xam yi di waxee. bu fekkente ne si sa tabian dafa nekk it li nga xamante ne si moom mooy tabian suuf ba pare nekk ci bidiwu sawru muy bidiwu tóoro nga bëgg sa yëg koo xamante ne si dafa am tabian ngelaw bi nga wax ne àndul te moom bidiwam dafa nekk ci misaan loolu bokk na ci sëy yi nga xamante ne si moom moo gën à 75% bokk na ci yi nga xamante ne si moom moo gën. fekkente ne si da nga taxaw ci bidiwu sawru ba tey nga xamante ne si tabian bi suuf la nga bëgg ànd ak koo xamante ne si tabian bi dafa nekk ngelaw mu taxaw ci bidiwu dalwu dañuy wax ne foofu 20% la sens yi taxul mu bari kon da ngay gis que ne mbir yi dëgg-dëgg nekkul si tabian yi ci la bokk mais bokk na ci li nga xamante ne si moom moo ci gën a tuuti exemple boobu laa la doon jox mais mbir mi gën na yaatu lool ndax balaa dëgg-dëgg mbir mi di mat dëgg-dëgg
faaw li nga xamante ne si moom mooy tabian yi dafay ànd ak li nga xamante ne si mooy seeni burju dafay ànd ak li nga xamante ne si moom mooy kawaaki bu sayaara yi bu fekkente ne si jëfandikoo nga lii ba pare nag nga doog a jëfandikoo li nga xamante ne si mooy listixaara pour mën a xool yi nga xamante ne si mooy gaaf ak mbiru rab wala mbiru jinne wala saytaane yooyu nga xamante ne si dafay am ci nit di laqatu ci góor ak ci jigéen di yàq sëy yi te mbiru biddiw yi du ko génne. kon dama la bëgg a wax ne la lii nekk na mbir moo xamante ne si yaatu na mais daal bum la tiital bum la jaxase. beneen bi mooy ñi nga xamante ne si dañuy nekk ci relation nekk ci ngoro dem ba am projet de mariage wala ñu jàpp bis war a sëy ngalawaay buñ nekk di sonal seen bopp jug di dem di ko seetlu wala di ko xollu loolu du force nekkul loo xamante ni si dafa nekk lu war nekkul waajib. bu fekkente ne si nit ki daal pare na pour dugg ci benn sëy na dem mu tànnaloo yàlla mu dugg ci bu ëllëgee nag sëy ak jafe-jafe ñoo ànd sëy ak mettit ñoo ànd sëy ak problème ñoo ànd lépp loo xamante ne si gis na ko ci muy jafe-jafe mu ñaan lu ci yàlla bu fekkente ne si mën na ci ñaanal boppam bu fekkente ne si mën na gis keneen ko ci ñaanal mu ñaan lu ko ci bu fekkente ne si gaaf moom moo dox ci seen diggante te loolu nag bariwul lu muy am gaafu sëy lu néew a néew la. bu ko defee nag am na si ñoo xamante ne si mën nañ kaa dindi mu dem si ñoom ñu dindil ko kon mbir mi nekk na mbir moo xamante ne si mbir mu yaatu la mbir mi nekk na loo xamante ne si lu xaw a compliqué la en général fi nga xamante ne si ñu bari fi lañ ko teg nekkul foofu te nekk na loo xamante ne si mi ngi sonal ñu baree bari mi ngi jaxase ñu baree bari mi ngi yàq lu baree bari maa ngi lay jaajëfal dig daje ba ne ñoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.